Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Mbokk ñu ngi leen di nuyu di sante borom bi subhanahu wa ta'ala. Ba xewat nañu ñu dajé ben ci neegam yi di nafar téréem bi lam ca digé yalla nañu ko défal kon tay ñu ngi dooré témir ak juroom fukku ak juroom ñatt ci suratul an'am al-qari'u yaqra'u lana ma tayassar a'udzu billahi minash shaytanir rajim. هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خير في إيمانها خيرا قل انتظروا إنا منتظرون إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون حسبك. نعم نيغي ييوون سونو بيند ñanga xamne dañuy won gannaaw atep yalla ñoñu jé sen payor ëlëk moy lu yees ndaxte mo tollok sen jëf dañuy jëfoon ci aduna lu yees ñu am ci al-akhirah lu yees motax mu ne bima kanu yas difoon borom bi nak sof ci ab laaj bo xamne ngir degeural mune hal yanzurun maana bi moy ndax dañuy xaar ndax dañuy xaar ci su'al hal way maana bi deug nak moy matan tazirun moy luñuy xaar wala ndax amna luñuy xaar taban waaw amna luñuy xaar borom bi ne amut luñuy xaar yeb day deugural wax ji ci ñi bañal borom bi subhanahu wa ta'ala lan lañuy xaar luñuy xaar ndax dañuy xaar illa an ta'tiyahum al malaika khana ay malaaka ñew ci ñoom te borom bi waxana fu malaaka wacc rek dina fek la bushra dina fek duñu indi luñuy bege ñoom su fekkene li borom bi nam moy alak len mu ne kon xejna lol lañuy xaar ay malaaka yu wacc ndax te seen jëf ji mom
lol dong dal nañu wara xaar aw yaatihum rabbuk wala bok saborom ñew ci ñom wala saborom ñew ci ñom aw yaati ba'du ayati rabbik wala bok atek saborom ñew ki bu gatt bi rek xolal lam la ca borom bi subhanahu wa ta'ala wax ci ñom seen jëf jëf ji ñu jëf da am lu mu yeyol té lamu yeyol ñewagut kon ñu ngi xaar mais baat bi ni mu démé da ñew ci maana lu ñuy xol lolu bari na ci alquran bo xamné ci baatu nazara nazara baat bi mun na ñew ci ala wazni in faala intazara mu nek xaar kon borom bi neena xejna ay malaaka lañu programé xaar leen ñu ñew xejna sa borom lañu programé xaar ko mu ñew xejna atek sa borom lañu programé xaar ko mu ñew atek sa borom fi nak moy alamatu saa moy li woné bespinch li woné bespinch wala bespinch ci bopam kon yi yeb borom bang koy waxe ci waxin ngir yaw ki tok di xaar ci ndigalu borom bi ci terek borom bi nga gattañ lu ci sa xel warna la mayne amna fum la jeme nga nangul ko sa xel warna la mayne amna fum la jeme nga nek ci jamm nak waron nga poser question nak waaw man mom lumay xaar lumay xaar yalla yonni ci man malaaka lay xaar wala mu ñewal bopam lay xaar wala mu digle bespinch ci ñew lay xaar mais la chaque amna loy xaar amna leneen nak lu nek luñu tuddu té loli dé bok ci xaar way gannaaw tuddu na likoy jëmmal ci ay malaaka lolu da melni tuddalé nañ ko moy dé ki tok itam lu moy xaar ndax bo programé bo programé wul bok na ci li ngay xaar moy dé té dé mom a nit ki warna ko programé ndax té amul kenn ku dem ñew neñu ni ak na mom dal bu démé rek lu né ciel rek lañu gis ki nara taxé nak moy ku gëm né gannaaw ciélaral gogou amna benen munu munu ci kanam moy dékki bu amé yalla nañ yalla atté ci yërmandé kon borom bi subhanahu wa ta'ala mune ñi mom ya muhammad sallallahu alaihi wasallam war nga len ko laaj ba'du ayati rabbik am ñuko firé alamatu sa'a moy lu ñuy gis xamne bes pen ci gi ñew te yunus sallallahu alaihi wasallam waxon na ne sore tut yalla waxon na ne yeena ngi japp ne lu sori la way lu jégué la yunus sallallahu alaihi wasallam laaj nako jibril wala jibril laaj nako yunus sallallahu alaihi wasallam mata saa te yeferi dañ ko yitté won pour weddi bes pen ci kagn la gannaaw nak jibril alayhi salam mo jël jëm nit laaj ko yonentou bi sallallahu alayhi wasallam muné ko mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il
mune ko a ki laaj dal ki mu laaj tanewu ko ci mune ko akhbirni an amaratiha amarat yoyu nak moy ba'du ayati rabbik wakhma lan moy mandar gaya mune bok na ci mandar gaya antara hufatan uratan alatan ria asya yatatawaluna fil bunyan wa antalidal amatu rabbataha hadis bi li la ci yoxon mune bo deme dunde be gis ño xamne munu ñu wona am dal munu ñu wona am yere ñu ñak lañu won dañu topon ci seeni gat ku nek nak di poukare ak kenen ka mala sutu etage mune xamal ne bes biñ ci ñewna mala sut ab etage yatatawaluna fil bunyan mune lolu boko gise rek lolu nak len lañ ci ay xame moy ifadatul mal moy alal alal dina wesaro wesaro bo xamne tamuñ ko won alal aka neexa deg 20 ans ci gannaaw wala def ko 40 ans fi ñu tok lu fi nekkon 40 ans ci gannaaw rek fi ñu tok lan mo fi nekkon jappol nga ay dun kesse mo ci nek bo fi ñewé li ngay gis moy lan ay jungxom ay jaan ay sindax ay pofton ñun lool lañ fekkon fi tay lan mo fi nek ci alal kaseer kon loolu len la ci yunus sallallahu alayhi wasallam don joxogn ci ñu ñak ñooñu wo malat mune nit jur sangam nit jur sangam luñu xamone ci suñu yaay yi ci choono ci jafé jafé yo xamné subhanallah luñu xam légui ci xalé yu jigéen yi ko xamné day posé ay yeen ko xamné day posé ay wé do fot do tog do balé do menacer té sa yaaya ngi seug diko def kon jurna sangam am ñuko fi reeno na Allahu a'lam benen bi joxe na mandarga jurom ñenti mandarga yoy lañu tuddé alamatu sa'a al kubra moy yi woné bes penc ñewna té yu leer nañ té dañuy tégalo yoy yu japp na né ñu bari xam nañu ko naam jurom ñent yoyu ñoy yan naam aha ha deguma wala mune waccu isa ibn maryam lolu ben la ci isa day wacc ben la ci naam ha mune al masihud dajjal bokk na ci service am masih dajjal naam dabbatul ard mana ben gatt ba ben rab buy ñew di wax ak nit ñi naam khalas jant bi ñuy gis xam fu muy joge fu muy jëm mu def ko inverse naam ha deguma de ya juju wa majuj ño xamne qualifier nañ len mufsiduna fil ard juroma ngok mahdi donte am nañ mahdi yu bari bari han fofu mom am nañ gaay yu bari ñu naan mahdi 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 kon nak lolu war nañ ko set set tantalat ko innabi sallallahu alaihi wasallam da waxone ne mahdi turandom la bayam turando bayam lay don
te ci quraish lay genné kon nak ñun mahdi ñuy dégg gum amagu ñu melo bob kon nak duñu ay mahdi naam ñew ga isa tuddu nañ ko ha naam khusuf dukhan ben sahar bo xamne leg leg sa muniru safara bo xamne day genn rek dak nit ñi jele len sowu rek jeme len jordani naam al khusuf moy moy tremblement dina am ñatt penku ci digg bi ak sow yi yeb yaronte sallallahu alayhi wasallam junjuna ko mune yi yeb mandar gay bes pench la yoyu nak la borom xam ko bi japp ne bes bu tambale tej nañu buntu tu wal iyaazu billah fek lolu amul ku tup ñu nangul la kon borom bi subhanahu wa ta'ala limu len junjal de ci wara baye xel bu baakha baax way ban amna ben mandar ga bo xamne ben ben lay doon ci kenn kenn lay doon mu lay ye dila yeungalat donte bolé wuñ ko ci mandar gaay bes penchu bu yaatu bi me ci deggu waxu yoonentou bi sallallahu alayhi wasallam def ñoko ne man mata qamat qiyamatu kep gu de rek presque bes pencham ñewna kon mandar ga bobu ñu dul baye xel moy be jaaw ñu bari duñ ko baye xel nak mais da am lu muy annoncer lu ñuuloon wex lu leeroon leundum ah lolu doyna war de tok bi am be jaaw tok bi boy lire da ngay wuti ay verre tok ben nopp yi commencer wañeku tok be boy jog da ngay samp say loxo ya akhi wul naxsabu wul naxsabu de envoyer na la ay message dang ko wara lire nak dang wara lire message yoyu waye nak ludul ku yalla baxé kon yoy yeb borom bi subhanahu wa ta'ala mu ngoy def dila ko won nga war ci bayyi xel koku len la ci ba'du ayati rabbik borom bi nak sof ca lenen ngir gëna léralat mu insister ci lolu motax ñu insister ci indi ci yu bari yawma ya'ti ba'du ayati rabbik yawma bis bi nga xamne ya'ti dina ñew ba'du len ayati rabbika ci sa kim tanu borom yi mën nañ ko fure ben ci juroom ñent yi ñu tuddu alamatu sa al kubra bu ci ñew rek borom bi subhanahu wa ta'ala mune la yanfa'u nafsan imanuha kon tej nañ buntu tup la yanfa'u dotul jeriñ nafsan abbakan imanuha ngeumam jeexna en tout cas day amna borom bi subhanahu wa ta'ala won nañu len ci mandar gay jëm yi ci liñu wax ci bejaw ak bot yu nakare ak nangam nangam mais amna fu ñu ko won donte du melokanu mandar gay bes pench bu yaatu bi moy fir'aun fir'aun tektal yi nga xamne mo koy won deug deug ne do yalla mano amo sanyo moy lama ja'ahul gharq parce que mo worna ko ni tay dara se soufi tay Musa dal li mo xon mo am borom katan bi ñewna sama nguur ndeke degeerul dama koy ñak gannaaw dama koy ñak nak waaw kon bay rek man nangu mais nangu bobu amul sens inni tubtu al mune a man nak legi mom nanguna de amantu billadhi amanat bihi banu israil kan la banu israil gem allah yalla ne ko ah non
parce que tektal yu leer yi ñew na buntu bi tej nañ ko du tej nañ ko complètement mais tejal nañ la ko yow al ana xana legi kon leg leg doomu adama dina laaj dara mais bu yexé ci mom du doon lu gën motax buguñu koy conditionner yalla yalla kenn duko conditionner abaden motax neuseur leg leg ñu jaamoko yalla mais sharia de koy téré neuseur ya xi yalla ku bari la ñaan ko rek waye li bomako joxe dena la ilaha illa yalla duñ ko conditionner man la ko jox be paré do def lolo kon gis nga fir'auna bañal nañ ko mais wax na ne yalla nanguna kan moñu garantie ñun kenn ku nekk ci ñun boy dé nga ne inni tubtu lan kan moñu garantie ne borom bi dina ko nangu wala dina ko rejeter naam en tout cas yunus sallallahu alaihi wasallam jangale nako de ci abdullah ibn abbas radiyallahu anhu mu ne ko naam ku ñuy fatali hadith bi ta'arraf ala allah fi ar-raha ya'rifka fi ash-shidda khamal yalla woko jamuko ba dara xewut dara jotulo febarulo ñakulo neko ci khat khat neko ci dara way daiman yaangi sonno rabbi ighfirli warhamni warzuqni wahdini watub alayya wa'afini wa'funi toujours yaangi ci rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana rabbana wala tahmil alayna toujours yaangi ci tok be ben am nak am lu arrivé yonentou bi ne abdullah ibn abbas bo woyé yalla rek nga gis ko sa kanam kon lolou bu amul mun nga ko wo gis mun nga ko wo mu bañ law kon lolou na ci nit baye xel lolou la yalla di joxoñ fi tok be bes penc ni teul nga ne tubna tok be seen malakul maut mu wor la ne da ngay de ñi di moccu ñi di boss ñi di yëngatu ñi waye mom ci bopam wor na ko ne sayarhal mom day dem mu taxaw fofu nak inni tubtul an bu fekke lammeñam bi ki wu ci won day don lu jafé kon yalla lol la len wax mune ngeum dotu ko jeri ndax lan motax lam takun amanat min qablu mune ndaxte bala lola da gemulon lam takun amanat min qablu hakana lol la parce que momune avant lolu bobu da gemut aw kasabat fi imaniha khaira wala mom ngeumam bi digalon nako na def lu bax fofu it ben sew sew ngi fofu iman su meñul rek werut iman su meñul rek werut motam ne aw kasabat wala iman bobu nekkon ci bir xolam bi bos nako bemu def lu bax daxte lolou moy iman mom lu bax rek wa borom bi ne ñom ñi yow mi wax len ne qul intaziru inni muntazirun inna muntazirun qul intaziru mu ne xaar len rek man muhammad sallallahu alaihi wasallam ñima gëm ñu ngi xaar ak yeen nañu xaar rek gis nga bo amé lu la naqari ba lu la jaaxal deng koy denk yag xam ngeen yag denk ko ko rek nopi nit def la jaaxal ak da la bundu xatal ak da lenen yow ga baye ko jamano rek nga nopi lolu la yonentou di jangale fi bul yakamti bum la tekkale ak sa sago
dedet demal dank rek nga bayiko rek mom muy fetelu di tepp di def lu ne nopi rek da ngeen dem be mu ne bacc te fek yoon wi ngeen jaar xajala gulen fek mom telena fek xajala gulen motax mu ne len qul intaziru xaar len rek ndax te ñun itam li ngeen di def lañuy def ñun ñi muntazirun ñu ngi tam ñu ngi xaar yéfer yi waxon nañu lolu lolu ben stratégie la bo xamné valable na ci ñaari wali ba yoonent bi sallallahu alayhi wasallam wote ñu def lu ne mu te ñom itam ci ki bobu lañu delu lan lañu wax fatarabbasu bihi raybal manun fatarabbasu bihi raybal manun ñu ne wa ah way ki jaru ko bayileen ko rek ki bayileen ko rek nañu bayileen ko rek ñu xaar de xam nga ñoo woro na leen ku ñew fi rek da ngay de ñoom ñu japp li yaronte sallallahu alayhi wasallam di wote jëm nañu mënuñ ci dara nañu tok nopi rek su deewé rek mu jeex natarabbasu bihi raybal manun yalla ne yaronte sallallahu alayhi wasallam wax leen ko xaar bi ñun ñepp ko xaar di ñoom ñu ngi xaar sa de yow mais won leen ne manita ma ngi xaar sen de ha fatarabbasu bihi raybal manun qul tarabbasu fa inni ma'akum min al mutarabbisin no xaar leen man mi ma ngi xaarando ak yeen yeen nga xaar sama de ma ngi xaar sen de hakada kon gis nga mbir mom lu am solo gi non diine dañu jangal yakamti baxu way nak yalla non la moñe doomu adama khuliqal insanu ajula yakamti te lolou dedet mune dedet bul yakamti yakamti day indi njumte yakamti day indi njumte motax yalla yakamti wul leg leg dañ koy misal ne yalla yakamti wul jamam yakamti wul kon yoy tam bul yakamti nga bayyi temps bi rek nga bayyi temps bi rek muy dem na bayil temps bi rek amon na fi ben njit ñu ngi doon netti lu mel nonu njit mu jantal bi mu jona nek sa president de la republique natango mi def ci am ñuko yabon yab ko xejna japp ne ñoko upp xam xam wala upp nangam deg nañu ne même buñ doon dajé ci ascenseur da koy wéx mu ne bu ko wéxé ré waji xol ko ne ko le temps nous jugera lolu moy tarabasu le temps nous jugera gis nga waxtu bi mu ne waw mu ne dinañu atté nañu dem rek borom xel té ñoo ñep dundu na be temps bi atté ki nga doon wéx nek président de la république légui ngay wéy ci waawam lolu motax kep ku yëngatu ci politique defal ndank boy bañ bañal ndank boy tag tagal ndank boy xex xexal ndank ndax te yow xejna tay mais suba li ñoo xamoko de ki ngay xex bundu xatal carte carte ngeen xey tay rek ñu ne mom moy président de la république nga ne ñuxu ci sa bir neek bula waxul dara yit gatcheng lay reey même bula waxul dara kep ko am grandeur do feyanto la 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 al afu yabni al umam umam wal intiqam yudammiru duwal jegle day tabakh nation nation lay tabax way fayanto day tasup rew ay rew lay tas ndaxte bu ko borom bi defo rek musiba
borom bi bu ko defon rek musiba parce que lumuy woné grandeur lolay woné lumuy woné teranga nam ku teddul muno teral ben sha'ir waxnako ala qadri ahli al-kiram ta'ti al-makarim hakaza ni tedd ño mana teral nam ala qadri ahli al-izam ta'ti al-azaim mune ni reuy am grandeur ño mana def lu reuy hakaza mune ndarti ki touti lu touti day reuy ak mom nam wa ta'zum fi aydi saghiri sigaruha ki touti nga xamne mom lu touti lolou day reuy ci kanamam waya nak wa tasghuru fi aini al-azimi azaimu mune waya nak day touti ku reuy lu reuy day touti ci mom hakaza kon lolou la doomu adama wara xam jaar ci yoon wi yalla ñu ci borom bi jaaral borom bi nak indi aya bo xamne ku moytul mu téré la nelew wala nga cialit ndax te ba qur'an di wacc boba lolou da melul nona ni mu mel tay ah kay meluko won ci ñu yonent bi moñ ñu dund ak mom waye melon nako ñim fi fekkon te ñu adresser won len diine borom bi ne innal ladhina farraqu dinahum ña nga xamne farraqu seddele nañu dinahum sen diine dañ ko seddele dañ koy seddele diine ji mune ñooñu nga xamne loolu lañu def ñom ci seen bop wa kanu si'an ñu nek ay kurel parce que il faut ñu seddelé ko ñu soga mëna nek ay kurel diiné ju né nak am lu mu tuddu ñu xamne diiné fi nak moy doxalin ku nek formé ab doxalinam wutal ko turam ña nek ca képaru loola nak nek mbolo mako top kon legi am nañu ay mbolo borom subhanahu wa ta'ala ne kep ku def li kep ku ko def mune dina fek def nañ lu bon te yunus sallallahu alaihi wasallam waxon na ne dina am de waxon nañ dina am mune ñu ay yahud sedule ko na ñaata xaj 71 xamna legui ko setantal sax mo upp ko nasara 72 xamna ko setantal sax mo upp ko mune sama umma bi islam bi dina sedule ko ñaata 73 xejna legui sa war na ko upp ñi 71 ñi 72 ñi 73 ku nekk ci ñoom borom 71 ben mo ci muccu borom 72 ben ci muccu borom 73 ben ci muccu kulluha fi nar illa wahida la safara ludul ben ñu ne wa ben bobu yow ya 3 waxal ñuko ñu texé mune ñi nga xamne ñu ngi nek ci li nga xamne ma ana alayhi al yawma mune lima nek tay mune waw mune ku ci nek rek moy benn bobu di texe kérok ba yunus bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne lima nek tay boba diine ji muslim rek lañ xam faqat amut leneen muslim rek benn dong la muslim rek amut leneen tay nak muslim doyatul bo nekke julit fokk am fo askane bo askane wul fenn ñu ne weddina mag ña
kon ñom askane nañ la way alhamdullilah ganaw lool lañu askane won muhammad sallallahu alaihi wasallam bo bokul fenn ñu ne ñi ñoo weddi mag ñi looloy loolul moy sa couleur legi fo taxaw lool lañ lay xone ha ñi ñoo ñi weddi mag fo ñewul lool lañ lay xole de ñi ngi deglu parce que yow yaay ki weddi mag ñi ndax te liñu def nango ci bok way mbok yi ku weddi bopam ñu weddi la xam nga leg leg duñu nango xotal débat bi ku weddi bopam ñu weddi la kep ku fi sos dara bopam da nga weddi sa bay mais boko weddi wu don lu am da nga weddi sa bay nga sogam def li nga def parce que diine ji bam amé amul ben patch ci lool nga judd ci lool nga mag ci lool nga jangé ci lool nga xam waye ba nga joggé nak am idée bayyi li nga xamone fi dem ci lool nga dem touti am ku genn ci yow am idée bayyi li nga nek mu indi leneen keneen am idée keneen am idée be kurel yi bari be ñu tollu fi kon kan mo weddi mag kan weddi mag ñepp ku weddul mag neko fi ku weddi bayam weddi ayam liñu nekkon yow nango ko nek nga sosi sa lu bop sa dom ñew weddi lañu ne da weddi mag c'est très normal lolu moy sunnatullah fil kawn c'est très normal yalla non lay doxale hakaza kon il faut nit ñi waccat setat setantalat liñuy wax ak liñuy def parce que yow ling may wax tay mais yow waxon nañ la ko dembu xana kay dembu da xaw woné gannaaw rek mais lo fi wax tay génération bi yow ki koy wax waxon nañ la ko dembu ndax te yaronnabi sallallahu alayhi wasallam ci la tambalé ñom ñep ma sami'na bi hadha li ngay wax ni mune waawu li mom mosuñu ko deg aj'al al alihata ilahan wahidan in hadha la shay'un ajib mune ki ñew fi mune kenn rek lañuy jam li doyna war ha li ñun xamuñ ko on de li muntane yow kan mo lay de be nga weddi ñu lool lañ wax muhammad sallallahu alaihi wasallam kan mo lay de be nga weddi ñu loloy aduna hakaza kon borom bi subhanahu wa ta'ala leralal nañu de mune ñepp ñu saggan be tekkale ko ci seen diine ñu nek ay kurel yow muhammad sallallahu alaihi wasallam lasta minhum fi shay bokato ak ñom fi shay ci dara nak lasta minhum fi shay ñi ñoy ñan fofu la problème bi ne nak budé al yahoud wa nasara wadih jiddan lol defa leer nañ budé ñi tékkalé ko fodé 71 72 koku c'est très clair bokkato ak ñom dara budé wa 73 nak fi la problème bi ne kureli bari na ban ci lañu reconnaître te yalla mune bo set lo setantal len kullu hizbin bima ladayhim farihu mune ku nek rek famu fete fofu dongola ku nek famu fete fofu dongola ku fa bokul considéré wu la day wax ni ci kaw rek mais considéré wu parce que ku nek japp na ni wayam bi moy dugalaté aljanna ku nek lol la japp ne wayam bay ramu wayam bay dugalaté aljanna kuko gëm moy dem aljanna kuko ligéyal moy dem aljanna kuko top moy dem aljanna mais yenen ñi ko gëmul top ñu ko nak ayna yazabauna kon mbokk yi nañu dal di bayyi xel kurel yoy yépp nak amna lu leen boole li leen boole moy ciosan li moy alkitab wa sunna kon lolo wala
kurel yoy yeb ko ci wax re yalla la lay wax ko ci wax re muhammad sallallahu alaihi wasallam la lay wax kon lolu moy qasamul mustarak ha moy denominator commun kon bobu lañu bok kon lolu valable lolu moy li valable buñ ci nekké rek ñoy ben duñu wuté fenn waye ku ci nek bu droité jëm kurelam rek nga soga gis ñu commencé wuté damay wax ñun sénégal ñun mom xawma lan la mais doyna war ñun dañu wuté be wuté fi lafzil jalala est ce que sétlu ngeen ko la ilaha illa allah ñun dañ ci wuté ku ne rek bu layla rek nga xam fa mu fété ya xii wuté bobu sori na dé trop torop lol nak o ar nañu delu ci wa touti dé dañu wuté be ci ay mbaxana be ci cholinu mbaxana ya xii haza khatir li defa raglu bepp borom xam xam nek borom xel day tit parce que do xam lan la latuma gis kon lolu borom bi subhanahu wa ta'ala mu wax aya bu melni kon lolu day fekk yaangi jakarlo ak mom kon yalla ñu yalla samaar ñu borom bi ne ñooñu nak ñun ñep innama amruhum ila allah mu ne ki len di atté nak moy yalla yalla dong mo len di atté yalla seen mbir ku nek ak mbiram mu nga ca yalla ya xam nak li nga fas lan la sa mbir mu ca tabaarak wa ta'ala melal lula neex waxal lula neex fasal lula neex mais mbir mang ca tabaarak wa ta'ala ki nga xam ne mo yore atté gi lol lañu borom bi subhanahu wa ta'ala wax te mu ne summa yunabbi'uhum bima kanu ya'malun dina len khabaré dina len léralal lañu doon jëf ci aduna parce que ñu ko bind ku ne bu ñëwé rek mu ne yow kay yaay kan xolal doomu adama sax leg leg bu la bëggé dënk ay mbiram mu ne la yaay kan leg leg nga wax deug leg leg nga wax luddul deug curriculum lolu moy lan yaay kan e dang koy bind leg leg ngay duufal di ki dajale bind dem jox ko ñu sukkandiku ci lolu xol man na mel nona man na baña mel nona way problème bi gëna doy waar lolu ngay bind ne nonu nga mel munuñu nat sa iman munuñu nat sa jikko té lolo upp solo li nga bind ma ngi yone diplôme sangam école sangam la génné def na formation sangam naam ba lolu yépp paré nak lo fas lan moy sa pass pass lan moy sa jikko yalla nak mom lola lay insister mom la nga fas xamnako sa jikko ji xamnako ak action bi nga bindu ñu won lako kon fofu nañ fa baye xel bu baakha baax nit ki na yitte wo pass passam ak jikkom daxte mo upp luy tax nit ki dal di tabbi al janna aksaru ma yudkhilun nas al jannata lan la wax taqwa allah wa husnul khuluq moy ragal yalla moy iman bi ak jikko bu rafet li yunus sallallahu alaihi wasallam don ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala ñoo ci gëna yeey moy yaw yalla ni nga rafetale sama jëm rafetalale ma nonu sama jikko yalla yalla rafetal suñu jikko kon borom bi subhanahu wa ta'ala mu ne mu leralal lañ lañ doon jëf yalla nak indi final bi woné nak yermandem ak mbaxam
man jaa bil hasana ku indi ab yiw ben tiabo nga def indi ko ci kanamu yalla falahu ashru amdhaliha yalla mune dama la defal promotion ben yiw nga am bo ñewé indi ko ñaa ki di amna ben yiw ngi ni mune multiplier en ko par 10 haka li moy deug deug yermane ak tabé ak bax haka da ngane nit ligéyal ma li luma lay fay 5000 waaw ligéyal bi paré ñu ligéy bi paré nga ñew nga ne ko paré na ma xol ah waaw ma sha Allah ni la de paré na mu jox ko 50000 xolal rek différence bi ak ni mu mel ak kérok la ngay yek yow yow ki ñu jox 50000 loy yek ki la jox 50000 ban grandeur la am ci yow ban ngeenel la am ci yow ban yermane la am ci yow ban yek yek la am ci yow té moy li gëna touti la yalla wax li gëna touti waye nak safan ba kon borom bi daf ñu sak ñun ngir mu téral ñu nekul ngir mu toroxal abadan mune nak waman jaa bis sayyi'a parce que il fofu moy mandu nak ndax te al hasana as sayyi'a ku indi lu ñaaw fala yujza illa mithlaha wa hum la yuzlamu mune ku indi lu ñaaw duñ la fay luddul lu ñaaw li tolok la ga def te ken dula togn nak ken dula togn parce que da nga def lu ñaaw te atte yoyu la yalla atte ci lepp rawatina qisas lan moy qisas fayu li ngay fayu lan la lu ñaaw lu ñaaw ngay fayu sharia ñew nak il faut mu tollu mba bu yiss su fekke manoko tollale rek sharia ne fayu amul jampa ka ken duko tollale ken duko feyu gor jasi ken duko feyu doruk yet ken duko feyu parce que munoko tollale way dagup loxo nak man nga ko tollale loxo la dag loxo ngay dag beñ la dam beñ ngay dam beut la fekk beut ngay fekk parce que man nga ko tollale parce que sayya fa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha ku def lu bon ngay feyu da ngay feyu nak lu tollok lolou nak gis nga atteb yalla yi fo dem rek da and fo dem rek da and way bagay feyu lu bax dañ la def mais yow da ngay feyu mais lu bax nga buga feyu ndax day tollo luy upp ki feyu limu indi moy upp idfa billati hiya ahsan ismu tafdil mom li yaangi feyu amana hasan da ngay def ahsan amana sayyi'a da ngay def hasana hakaza li gën parce que lolou lu bax la ci lu bax lañuy rawante né ken war rawante ci lu bon ci lu yes la kon borom subhanahu wa ta'ala li moy mbaxam li lañu xaaré ñun aya yi mën nañ ci déggé saxal né yalla dina ñew amna ay yu bari yo xamne mu ngi ci alquranul karim mais ahlul kalam dañ koy wéddi ñi nga xamne wax wax dañ koy wéddi wax bo bu ñëk dañ ko tuddé won mantiq légui lañu ahlul kalam légui nak dañ ko tuddé falsafa parce que jamono day évoluer mantiq lañ ko doon tuddé mantiq moy nit buy wax li ngay deg
moy mantiq wala ñu ne ahlul kalam legi nak falsafa lañ koy wax ñoñu nak dañuy weddi ñu ne yalla du ñew ñu ne lutax ñu ne ndax ku fi ne duñu ne ñew na bo dege ñu ne ñew na le ko absenté la mais loolu dañ ko tek seen xel rek yalla waxuñu ko legi aw ya ati rabbuka waxul won fale waja rabbuka wal malaku safan safan mais ahlus sunnati wal jamaa dañu wane c'est possible yalla mo ne dina ñew mais dina ñew ñewin bu tollok dara jam dina ñew ñewin bu tollok dara jam hakaza te lolu tektal yu bari woné nañ lu mel nonu ñom duñ ko askanalé dara bo waxé ñu né lepp lu yalla am rek lepp lu nit am rek jomb na yalla bu ñu né loxo ñu né yalla amul loxo quwwatun aw ni'ma ñu né lolu lan la katan la wala xiwel ñu né len no lamé ñu arab katan yalla kay du ñaari katan la yoré ha waxul na ñaari loxo la yoré wa kon nak legi boné katan la koku mantane kon day safano ak lool bañ né yadullahi maghlul ghullat aydi lan la wax fofu bal yadahu mabsutatan na no yalla kay ñaari loxo mi de ko talal bami wax iblis lutax sujudu lima khalaqtu bi yaday lima sakke ci sama ñaari loxo kon du katan katan du am ay baro katan dina am baro la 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 wax qulubul ibadi bayna uswa'i rahman yuqallibuha kayfa yasha kon lolou yeb day woné yalla né na amna loxo mais yow loko dakalé loxo parce que nit amna loxo la nél amna loxo bo xamné yaliqu bi jalali bo xamné day mengo jëmmam bal ñom sax dañ ko dakal jëmm faf ah yalla du mëne day tibbu suuf ci lan moy tibbu du ne day lem asaman bi té lum koy lemé ndey joram hakaza kon yoyu aya yi saxal nañ né gaay dañuy ciow rek waye bép melo bu borom bi jox bopam rek nañ ko ko melalé ñaarël bi aya yi saxal nañu né bes penchu lu am la té day ñew té amna mandarga yo xamné dañ koy jitu té mandarga yoyu bes bu ñewé tuup jeexna ñatt tekkale ko ci diine defa haram tekkale ko ci diine defa haram ñeca jitu moy al yahud wan nasara te yunus bi sallallahu alaihi wasallam moytu lo nañu ko borom bi tere nañu ko ci wa atasimu bi hablillah yeen ñepp teeli xolal rek yalla def ñu tuddal luy dajale bu lan moy taxaway bu moy dajale lu tekkale ko naam sa auto panna indi nga benen diko ñoddi bu ngay def rek mu seus ko ñuy dem khalas da nga dem ci all bi am lo dajale bëgg nga ko yobbu loy def ay wut bu rek takko hakaza wa atasimu bihablillah ke hablu bobu moy la ilaha illallah moy boom biñuy dajale safan ba nak yalla de ko tere ñentel bi yunus bi sallallahu alaihi wasallam da deñ be jeex tak ci ñu am kurel di diine di xiro di ngaayo yunus bi da deñ ci ñom nek kurel di xiro di ngaayo yalla mu ne yunus bi sallallahu alaihi wasallam bokko
ca ñoña biko juromel lepp lo fi def ci lu bax dañ koy ful la gëna tuti moy fukk lepp lo fi def lu bon ben bu bon bobu lay don leg leg ñu jéggal nako way way yalla bari yërma de ben lay don leg leg ñu jéggal nako mota am ben borom xaka bu ne waji day toroxna toroxna saganna mu ne ko xamne ben benam upp na fukk fukkam ben ben nga def ben lu bon ñu bind ben lu bon nga def ben bu baax ñu bind fukk yu baax ñu pécé ko ëlëk ben ben bobu gëna bari mu ne koku dafa torox ñu japp ne dafa jafé aka yomb xam nga lu tax mu yomb ben bu bon bi nga bind mu nga fa ñu ngi bind ben bu bon fek tu bobu nga fa fukku fukku yu baax yi nga def bo bokalé effacer nañ ko yaangi 0 te fi yaangi 1 lele ga nek 3 nek 4 nek 5 nek 6 nek 100 fi nga nek 0 loloy tax buñ ko pécé ëlëk nga am problème parce que fo bokalé yaangi 0 fo bokalé rek yaangi nek 0 parce que lool la borom subhanahu wa ta'ala wax yunus bi sallallahu alayhi wasallam la in asrakta la yahbatanna amaluk fo bokalé rek ma nénal sa jëf ku bokalé rek jëfam 0 ñaari bokalé am bu mag ak bu ndaw bu mag bi moy mbolé sen lo mosa def ci lu bax avant bokalé bi ba nga bokalé lool yépp yakku budé bu ndaw bi moy jëf janga bokalé dong moy map comme njistal julli na fajar julli tisbar julli takusan julli timis dem di julli ge def njistal yamu julli yon yeb tiyabo ba nga fa bu ge bi rek moy yakku ñatt ñoñu yeb julli nako mu nga fa mu dem bokalé shirkul akbar ñatt yeb map na mu ngi 0 kon lolo itax leg leg ben ben bobu bari dal di yaatu kon mbok yi cirque amut lu melni mom mbir la mo xamne mbir mu jafé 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 la yal nañu yalla sam ar ñu ñu sori ko ndax te cirque xex ko mo indi deret tour lolo indi deret tour cirque xex ko mo indi al janna wan nar xex ko mo indi ar rusul wal kutub lolu yeb lolu dong la xex bokale rek mo indi safara am al janna am mo indi ñu yoni ab yonent wacce ci mom ab tere mo indi ñu faratal jihad xex di reyante dara indi ko lu lolu lolu nak moy ciow li be bes pench fek yaangi japp ngene li bo na fi la am nga li bo defé li am nga la amo ben problème mais bes woné bokalé rek téméri kaddu jog jëm sako lolo neex yalla non la mel parce que lolu buddi ko da yombut parce que foko junjou rek joxogn bi am fu mu jëm motax boné bokalé ñu né da ngay dingat ya akhi waaw parce que da am kuy wokalé boné bokalé rek ñu né da ngay dingat mais boné bo nafila am nga nangam ma sha Allah kenn du wax dingato kenn boné bidala rek ñu né da ngay dingat khalas mais boné ngeenel la rek ñu né dingato kenn non la diine mel na xam nga diine non la loloy diine fa la tambale nak te diine yi mag de xam nga leg leg nga gis ñu jappone iman bi du mom mo mag yefera mag dedet kefer magul de lolo tax ñu tuddé ko kafara lan moy kafara ci lugha arabia kafara moy satara wa li ngay neub kay xana mo fi jitu li ngay neub lan lay neub
tawhid mom la fi fek mu koy neub kon lolou ngay neub ga yow lolou la fi jitu adam alayhi salam bagn ko sak rek fofu la sharia tambale kula minha haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajara sharia tawhid mu ngi non lek len lekal aljanna ngi nonu libere na la demal fula neex jeelal lula neex ndigal ñewna ndigalu tasrif parce que mu ngi len di teral ah tere ba ñewna wala taqraba bul jege kon fofu la sharia tamale mu ne kub yonent ci kan lañ ko yoni mo fi jik yalla ko sakal bopam def ko julit def ko ku gem yalla def ko ku beug lu bax fekku fi ken te non la ko yalla def kon loloy ciosan li ñu sakal ko hawa mu ngi évoluer ñun ñepp ñu soxé ko fofu la mu yaatu rek di yaatu kon li jitu moy tawhid riwaya abdullah ibn abbas mune digante adam ak nu asratu qurun fukki siècle kulluha ala tawhid lepp rek mbax la ak julité mune be seitané keuf len nak fajtalatuhum seitan seitané keuf len jadd lo len jam lo len xereb ñu yoni nuhu gis nga ñu yoni nu mu accompagner len 1000 ans lol yeb ngir jangal len and ak ñom delo ci len jooni at yu manke ñata 50 ci li alquran wax avant ñu len di alak legi nak bañ len alaké ba mu delu sé ñata at la def Allahu a'lam lol yeb ngir delo ci wat len surveiller len and ak ñom benni seitané def be lolou sax mom mu dindi ko be lenen ludut lolou sax te lepp ku fason lola yalla effacer na la reyna lepp mu dess rek ñi fas yalla fas yonent muy nu ñoñu rek dess fi mais ñu dem produire setan delu ci wat parce que lolou sub yalla mu jele len mu delu ci wat mu jele len ñu delu ci wat dañu ñew ci umma bi nga xamne duñu fi jëlé xana bes pecc kon nit da wara and ak xel di dekklu borom bi subhanahu wa ta'ala koy ñu ñaan ci borom bi yalla ñu defal tawfiq kon dañuy teunk fofu ndax té mu ngi melni sar bi biñu soxla wona leral yakarna benn binda ci dess inshallah kon ñu noppulu ñuy ñaan ci borom bi subhanahu wa ta'ala yal nañu may fekke ak tal bu jexé itam ñu tok xolaat rek lan lañ ci sof bi ci top lañ ci sof wala japp nañ ni amna ben sar bo xamné wares nako mëna wétilé wanté li dess ci koor gi mu amal ñu jëriñ ñuy ñaan ci borom bi subhanahu wa ta'ala yal nañu jéggal té sangu ñu sutura té baaxé ñu yiw may ñu wër ak wër lé wa ma zalika lillahi bi aziz assalamu alaykum wa rahmatullah